waa déet waa matsub Géejawaay bi borom ngaam yi waa yi borom gémmingu yaa ngi taxaw naan arrêté leen sonkorisation bi moom ku mu yàpp ñun lan la ñuy arrêté sëñ bi ñun tàmbaleeguñu de lan la ñuy arrêté sonkorisation sonko namm naa la tàmbaleeguñ dañuy si échauffé wu ci échauffement lañ nekk xam nga terrain boo ci dugg da ngay échauffé wu ñun tàmbaleeguñ de ah nëbbu sonko jant bi ndaw ñi bëgg ko di jooy sonko namm naa la nga naan arrêté leen kon saa yow xaw ma koo yeb ak sa lex yu yaatu yi man xaw ma koo yeb ak sa ŋaam yi mel ni ŋaami gëlëm koo yeb laa xamul ak luy sa problème ba nga bëgg ñoo arrêté loo suñu sonkorisation ñun tàmbaleegun dañuy échauffé wu rek dañuy échauffé wu rek dañuy entraînement quoi xam nga terrain bala nga ca dugg foog nga tàngal yaram wi waaw ñun ci loolu lañ ne fi mu ne nii sonkorisation bi commencé gul de dañuy tàngal yaram wi rek bala ngeen a xam ne sonkorisation bi commencé gul ngeen commencé campagne lagari dugg ci biir nit ñi naan bu ngeen ma falee man moom xam naa boobaa sama loxo bi foog ma dem ci soudeur ñu defal ma ko mais en fer moom bëgg naa ko boo xamante ne loxo rëboo lay doon politicien bu ma ci mbéj yow man xoloo jël basar nga jëm faatu ngay def de waaw loolu moom maa ngi koy xaar te soudeur yi nag yéen techniciens yi sama loxo bii dama ko bëgg a def mais en fer yéen techniciens yi ak médecins yi mag yi loxo bii daal mais en fer laa ko bëgg a def nga xam ne ku taxaw sama kanam naan bu ngeen ma falee bu ma la dóoree sa ŋaam yi sa bajoor yi bii day jóge fi dem sa cuukel bi voilà